watan dana ngi sant yalla mi wax te wax moy dem yalla mi nga xamne mo wax na yeen ni dem yalla na nga ragal yalla deug deug ragal bu len de mukk lu ngeen jebal seen bop yalla deug deug ragal yalla mo moy top yalla ba top ba bay lo xamne tere won ko sax ngir bañaagu ci lu tere lolu moy deug deug ragal yalla ñu xamne dem ci wax moy tere yalla bi subhanahu wa ta'ala dem ci ñu bon ñu bu ngeen ci ala muhammad sallallahu alaihi wasallam li gëna yees moy yi sos ci diine lepp la sos ci diine ak bi daal ak ci bëra bu ne reer na ci reer bu ne borom sabar la ci gëmi ene yalla mo ci borom sabar yi sant yalla subhanahu wa ta'ala di ñaan ci mom dug di julli ci suñu sang bi ci suñu roy roy ci suñu sopp muhammad sallallahu alaihi wasallam ak ñu am na ñu tey ñu lamb ak sahaba ñu dekk yu wax ya yu barkal ya gannaaw na lu bokk ngeen lu ay fan yo xamne fan yu barkal la moy fan yu tabaski moy fan yo xamne sunal na ci bepp julli bo xamne man na ko te fekk mu nekk mi na di haj sunal na ci momu rendi ben dat moy xar wala boy wala mu rendi nak wala gelam ngir lan ngir jaamo ko yalla ak sante ko yalla ak fatilu xewal nga xamna mom lañuy defal ci tagatam di ñu tagal baaje baye mo yoy nga xamne ba ci gëna tuuti te ñaan nga sax ñu mako jëre muy am tédé kenn ñu mako jëge ci ñun ko ci yalla pour mu tagatal tok mu gëlem da koy jëfande ko yépp ci soxla ci waxtu bu la neexé waxtu la neexé ak bëtt ci mo loxo lolu fatilé ko bëss bobu fatou ibrahima momu ak dekkal sunna soso ak beele ko motax yalla santu ñu muy magal bes bob bu ñuy fatale ko nak ku mëna doon day koy fatale ko ci ay jikko waye du ca gam nam doon doxé wala nam doon solé la la nam doon waxé nit dara bëgg nit ba da ko raw ci xol nit dara bëgg nit ba da ko raw ci waxi wala ay doxi waye do ne jeri la bari mo te itam bu don lolé ci jamanam rek la yam ci ne ko fekke ndu ko gis waye bu fekke ci ñun la ci jamanu jereel la ba ba la di tukki mo roy ay jikko jikko ibrahim ay ñoy ñi limsi le teela sant na ñu roy ko ñu baye ci xal bu baax yalla jaral ñu lam jaral ñu ibrahima wala lu ko jégué bokku tan man tan ci tan ibrahim da ko jeexol la ci bëgg mo bëgg yalla subhanahu wa ta'ala bëgg yalla la koy wone moy dem ay ndigëlam bayal ci dem né borom subhanahu wa ta'ala da ko wax né ibrahim jébalal sa bop yalla mané yalla jébalna suma bop borom bi nefi ana taxna so bop ibrahim mo mu joxe gam joxe bop bop dara feñ ci kanam ibrahim dem na jox sacrifice dundam dundam di dem na ba dugal ko fo xamne wor la ko na man ci dess wor ko fam jam dana fa mu ciam de wa yalla jaral nako dem fa ak namuy nek nek xata ibrahim sant nako yalla sant nako mu dem dal namrus ben bur bu soxor bu bon di jama ko tu xerem yalla sant ko ne ko demal taxaw di kana wax ko ne ko li nga nek lu tous ci xam na ak itam boole ñu doon jaamu xiram jéeg bokk ca mu dal ci seen kaw xas leen xas seen xere bañ ñu ne nañ ko sànni ci safara wax xeer nañ sax rey ko muy gaaw xeer nañ dóor ko xeer nañ waaye lii de mooy nañ ko rey ak safara boo demee ci fini kar yi dañoo wax ñu ne ñuy taxan di dajale di taxan di dajale di jànd yàgg ak diiru yàgg ba nga xam ne ku mën di taxani sax ngir ñëw doole da nga huut ku la demal ba mat mu bari lool ñu dale ko taal bañ ko taalee muy taa takk di takk day ba yàññi ba nga xam ne janaa sax bu ko tiime daanu ca di jënd yi wax man jëneex man jëne am mbokku kaale boo xam ne ci bi ay bomb yi amagul moom lañ daan tojee tatay man jëne ci lañ jëndu raa man dana ko sànni ci sawara sa ngir ba ko koy lakk waaye ibrahima loolu yëpp yoo xam nekku ci ndax ne jébbal na boppam yàlla bu baax borom bi subhanahu wa ta'ala
que jogaremos nem a safanas nem aquele no centro nem aquele de centro tem o museu de Ibrahim não há na puta como na ninguém museu de Ibrahim não sabe centro mas não fica aí museu de Ibrahim é jumbir safanas depois me amo só um salão mané que jumbir safanas não é jumbir Ibrahim é momo levou ela já as bem que colhi te deu o danau mamãe de fatia Ibrahim é momo a chamne já não ganha amrio já não ganha halal johna kanan jabotam mu gatukon fi akhur kan danna de kon tiarak mu jokko kanan dem sam baye halalam ni tek wero le dubu fa xamal fenen fu fofu say bok ne fa say halal ne fa so lepp ne fa mu tay na le genn ko ge genn dem ci yow mo xamne xamo fa kenn xamo fa dara ibrahima def lo do andak lam jaxal le yef ci ciona ci yef faade ko tax yalla mo no jebal na bopam yalla ibrahima nga xamne demanna jox kanaw soxna ak domam tagom ñom san leen ci ay montagne yo xamne dañu xoot do ci daana ba mu yaanu makka ba nga xamni jangoo def kilif ak mar ak leneen fa mëna daay leneen mëna gaal de ci lu leen fa dagal waye ñu lepp mu dal de mu ngi do yalla waye do lepp do nak ndax yalla jaral na Ibrahim mo nga xamne yalla nattu na ko nattu ba gëna reew ci nattu yi mo Ibrahim na dama am bo xam juroom ñaan fukki at ak lu top yalla sokoy may doom doom joge bam tane ba mëna wax ak mom ba muy dem tey ko at ak mom di dox yalla santu ko ne ko doom joge reey ko e ko nattu ba xam mom am doomam di ndax xolam bi keneen neena ci kudul yalla ndax doom ji xëccu na yalla xolam yalla da ko nattu ci loolu ne ko reyal sa doom joge Ibrahim da da def da ko yalla sant yalla da wax ne fa bashara bi gulamin halim fala balagha arshay qala ya bunayya inni ara fil manam anni asbahu fa thumma la tara ne yalla ma begal ko ko mbek ci am xale bu rafa bam deme ba nga xamne tolu na ci di doxand ak mom ah yalla ne ko fay gam mu ne daw mu wax gam bi na ko ah yow sama gam de gis na ci samay nelaw te nelaw gënt ak yonenti wax ñu la ne dama lay rendi ak lo ci xalaat waye dum ko bax mo ya abati fatma tumar te dëgg bi insha allah na sabri yow bay defal li la sant insha allah da fa ko bok ci way mu ibrahima daldi fa ray dom bu jema ray dom la nga ñu dëgg fu ibrahima dëgg na yalla ci la ko yalla sant du doon ni doom nga yëkko yaam ak na may naj sa xol nga toog bari ko wetti yëkko ñu lay ray ko ibrahima nangul la yàlla doom ji itam mënoon naay bañ ibra doom ji nangul na bàyyam jabar ji itam mënoon naay bañ mu indi jafe-jafe waaye jaloon jaf nangul na ci këram mbon mu nekk famille boo xam ñoom ñëpp jox nañ seen bopp yàlla ibrahima moom nañu fàttale ko tey moom nañu fàttale insha allah ibrahima moom boo xam ne yàlla daf ñu dimbale dañ la dasi lañu sant waxu ne nañ ko fàttale ko rek waaye nañ topp ak yoonam def ko muy sëñ roy waay ne ibrahima nekkoon na inna ibrahima kaana ummatan qanitan lillah hanifa walam yakun min mushrikin ne ne ibrahima day royukaay ay royuwaay la woon boo xam ne royukaay bu doon bu doon toroxlu yàlla la bu doon jaamu yàlla la bo bu njuubal xoj mastan bokk ci njoon bokkaal yàlla bon kooku ñuy royloo koo xam ne ku jubon ya ku jubon la ku doon baña bokkaal yàlla ba ñu séntu ci ñun lépp luy njub ñu góorgóorlu taxaw ca lépp luy mooy yàlla lépp luy bokkaal yow jëm ñu muslu ca te daj raaba lañ roy chaque leen do leeroom yi ku doon sant xéwal yàlla yi tam ba ñu bàyyi ci loolu xel ba loolu ma tax yàlla tànn ko teg ko ci wàngu jub boore may ko tagg wu rafet fii ci àddina teel a jaal axiram bokk ca wayi nit yàlla moomu nag ibrahima moomu kon yàlla ne gannaa ji ma wax lu yow muhammad ne la toppal yoonu ibrahima muy yoonu ju xoj bu bokk nu ibrahima sa bokk bokkal yàlla yàlla dal li wax ne am nga royuwaay bu rafet ci ibrahima ak ñaadu nag moom bon roy ibrahima ci fan yu bare barke yooyu mooy julit bu ko man rendi benn gàtt xar wala bay wala mu rendi nag wala mu rendi gëlëm ngir jaamu ko yàlla ngir sante ko yàlla itam ci xéwal bi muy defar ndax wax naa ne
wadda na tusi ci alba bo te bu ngey jot dang ca sonu lol sa teggo yalla tagata la rabbi keur yi waxtu wo soxla da ngay waxu do sonu jël jëfandiko dum la nexe mo xam da ngay war mo xam da ngay rat mo xam da ngay rend yalla defal na lool te le gëna neew gëna neew wadda na neew do ni ci rabbi ala man ko jot sonu am na ci sax ben nexi bu xawa be war bo xamne ma ko wax ben way ci mu ñu xam rek reere reere bu yalla reere bu reere yalla xiwa ci mu dafa bay ma du keñ mu wax ci kelifteef mu ne day joxe misal ci am kelifa ak ñak kelifa am kelifa ak ñak kelifa ci doon wax misal ay misal man ci mu daf ci am mu ne na wata halba ak ko ba ga jalla waji bu gando fetal dem ci halba dana romb nak du ko fetal te bu gisee ko ba fetal ko mo na